du conflit moo ci war a am mais rencontre lu tax du conflit moo ci war a am mooy ne ku nekk dina jëriñu ci moromam te kenn mënu ci dem sans moromam dinaa expliquer lu tax ma wax ko bu fekkee ni par exemple da nga nekk mag nga dem ba yollu benn âge yi xale yi ci kër yi ñoo lay watal bu ñu la jàppalewul si xam-xam ak ci yeneen dina la jàppale si doole yow it soo demee ba jël benn yoon wax naa ko tout à l'heure boo xasee ba réer wala nga nekk ci situation boo xam ne xamoo nuñ ko doon réglé démb mën nga dem gisi ji mag yi donc man pour man rencontre moo war a am dama bëgg taxaw ci benn point ci alxuraan xam nga dama dégg sànq ñuy waxu daara mais damay gis ne àdduna damay wax comment la vie évolue et que ñu ku ci ne ci ñun soxla muy mag yi soxla ndaw yi soxla xale je pense que Cheikh bu ñu ñëwee ci àdduna dañ fi ñëw pour vivre en communauté mën nañ ko misaal ci ni nit di ganee àddina ay nit di ko gàttandu mën na nekk docteur wala mu doon mag ak bu nit di génn àdduna di ko ay nit di gunge mooy ne on est pour vivre en communauté moo xam âge boo mënti am nga nekk xale nga nekk mag dañoo war di jaxasoo ngir ñu mën a ku ci nekk amal moromam njëriñ xoolal alxuraan ñu ngi wax tout à l'heure pourtant dafa am nañu fi nekkoon amuñu woon diine après diine ñëw dugg si bi diine dugg see après adduna di dox école ñëw dugg si mais xoolal li may comparer maanaam ñi doon jàng alxuraan kase dafa fekk ne école ñëwul waxuma langue bi de ndax man lu ma am sama culture moo ma ko gënal mais après kenn ki dafa ñëw ñu indi xam-xam jàngale ñëw ñenn ñi jàngoon alxuraan ba pare dem jàng ji xam-xam am ñaari léegi boo xoolee Cheikh ki nga xam ne dafa jàng alxuraan kase dina am fu muy toll ak fi jamono ji toll nii day soxla ki nga xam ne jàng na leneen ci mbind mi bu demee ba am yenn alal yu mag yi ak yeneen ki nga xam ne tamit dafa jàng kase bàyyi diineem dina am fu muy toll ci àdduna force dina delluwaat ci diine bi donc àdduna day avancer complémentarité di am dama doon taxaw tuuti ci wàllu ñiy wax ne waaw ñu jàngi diine ñaari parce que ku ci nekk ci ñoom di nga soxla un moment de ta vie keneen ki la preuve sax ñu ci bëri ci ñun su ma juumul bu ñu jàngee alxuraan day neexal sa jàngum français soo feree iji wàcc kaamin boo xasee ba dugg école française day mel ni day fluide ci yow donc loolu noonu yëpp ay buntu yu ubbeeku la te benn teewul moromam donc mën nga jàng alxuraan dem jàng ji leneen te du ko yàq baal ma dogguma la de ñaar yëpp baax dëgg la mais dañ ni la bul njëkkee bu tubaab bi dëgg la lay tëj ci bële bien mais sûr boo njëkkee alxuraan bi mu ubbi la wallaahi ak ay dëgg sayyidatuna Aïcha sax moo ko bind ci xadis allazina yaqra'una alqur'ana mahirun bihi maa safaril kiramil barara sayyidatuna Aïcha dafa daan wax ni yonent bi nee na gis na nit ñi jàng alxuraan bu ñu duggee ci leneen loolu day gën a barkeel macha allah merci ci mottali bi léegi nag ñun suñu génération démb da nga daan gis un parent boo xam ne mën na uuf njabootam ak nu njaboot bi toll da ngay gis damay jóge démb retombé ci tey pour ngeen comprendre lan moo tax beaucoup de choses ont changé waajuru démb yi nu njaboot gi tolloon dañ daan uuf ñag nga dugg ci kër fekk fa woy papa bu am 15 wala 16 doom macha allah mais ñoom ñëpp ñag na leen aujourd'hui on fait face à des parents démissionnaires ñaata yaay nga fi gis waajur bu góor bi jékki-jékki génn këram dem yoonam ba koog njaboot ji ñaata jigéen nga gis ñu dem dem bàyyi ku góor ki kase ak njabootam loolu la ñuy woowee des parents démissionnaires te suñu génération da nga koy gis mu ñëw dajeek ak des enfants yoo xam ne ngor ak jom ñenn ñi day réer du ñëpp nag parce que fu ndox daan taaf boo demee fekk fa teppe mais da nga gis ay xale yu amul jom xamuñu àq njureel amuñu ngor d'abord àq njureel moom ñàkk ngor moo tax doo ko xam amuñu jom mooy du ñu jaayante ngir mën a nekk seeni fierté parents yooyu day am donc bu dee chocu parent démissionnaire su dajeek ak doom joo xamante ni amul ngor ak jom mooy indi li nga xamante ni moom ngay gis dafa am waxtaan bu ma doon seetaan ci benn télévision bu may bañ a citer pour répondre ki waxoon ne dañoo dóor benn xale taalibe ba jeng ko nit ñi di wax ñun dañoo am ay référence bu ñu ginnaaw alxuraan li nga ñu fi jàngal nii sax dañ cee jàng lu bëri ci wàllu humilité mais am na télévision bu doon waxtaan ak benn sëriñ bu mag ndeysaan sëriñu Safia mu ne dafa fekk ji woon nit buy jàngal ay xale mu ne ko mbaa doo leen yalwaan loo mu ne ko déedéet xale yi dañuy jàng rek ma xuusaat demaat ci Cheikh Saliou Mbacké dégg naa musul jooyloo xale te boo demee xale yi 7 ans ñi ngi wàcc alxuraan ñi ngi bind boo jëlee ki ko waxoon mbaa doo ko yalwaan loo ak ki ne ku dóor xale dafa mel ni ku ma dóor soo leen boolee tu peux éduquer
te xale bi doo ko sànni ci mbedd bi démb da nga doon yalwaanloo pour toj xol soo duggee ci diine dañ lay wax demal nga taalal sa loxo pour toj sa xol tey da ngay gis kuy yalwaanloo pour exploiter xale nga gis voilà di nga gis kuy yalwaanloo tamit pour dundal nu mu tudd daara ji et ñun ñi ci ne on fait bien la part des choses kii yalwaanloo parce que njabootu daara bi dafa bëri ak kii yalwaanloo pour exploiter xale bi donc li nga xam ne bokk ci woon démb te mag yu baax yi di ñu koy xamal di ñu ko kii mën nañ ko boole aujourd'hui la génération d'aujourd'hui pour defar xale yi ci diine ci xam-xam te du yàqu juste pour vous dire que conflit de génération mën na ñàkk conflit waru ci am mais rencontre par la force su amee c'est une société quasi parfaite quasi même si la société parfaite n'existe pas pratique yi da nga ciy ñëw laata may jox Prospère pratique yi pratique en fait dina dindi ak rëy dëgg la dina tax ndongol yi ëllëg fu mu dem dina mën a débrouiller dina mën a lijjanti boppam dëgg la papa mais xam nga yéene rek parfois booy dénk di nga gis ci ndongo yi tamit ñoo xam ne dañ leen di exploiter carrément papa dëgg la loolu ci la pour ñëw ci li nga xam ne limal nañu ko ne mag yi daan nañ ko bañ démb duñ ko fi dindi parce que boo xoolee li ñu daan bañ démb sax dafa rafetul ay brosse tànk boo duggee fii di xoos sa tànk da ngay déranger ñëpp sax ci dégg-dégg yanu sa loxo dafa rafetul ñu demaat plus loin mais nekk na loo xamante ni day nekk tig ci yenn nit ñi ñu defoon ko gaaf démb ba tax nit du ci am borom kër sax am na yu mën a tuddul voilà ndax comme yaa ngi naan xoos sa tànk sax loo mën na tànkal nit ñi mais su dul loolu danga koy bañ dëgg la aw doxin da nga daan doxee nangam dëgg la sa ndëggul tànk bu kii nelee ci ngone nag sa tànk bi dee ko dëgg ba mu mat sëkk dëgg la nga defaat ko beneen yoon mën na noo toj sab nopp ba su ëllëgee di nga xam noo koy defee yow nag nee nga loolu amul ndax dafa am ñu dëgër bopp am na ñoo xam ne pour ñu xam wala dara dugg seen nopp faaw di nga leen laal ngune mooy tollu foofu xamul yàlla mais xam na ab yar c'est ça papa foofu laa doon ñëwee ak yow dama ne yéen li nga xam ne da ngeen ko gaafaloon démb nekk na ay tic ci yenn nitu tey yi mooy dañ koy en fait ak tàmm la du gaaf dañ maanaam tic la te ñi ngi koy sëyaale dama lay jox exemple ci kër sa jëkkër moo naan la yëkkatil say tànk tasul sëy ci suñu génération taxul góor bañ a tànn soxna pourtant yéen démb c'était des éléments incontournables aujourd'hui c'est des détails pour ñun ñi bon ma laaj la tuuti ndax li ngay gis fi mu toll tembe ci jamono ji li ñuy def ak li ngay gis choc yi ngay gis accident yi ngay gis ñàkk sa sëy yi ngay gis foo dem doo fa toog góor du la yor lu mu yàgg yow loolu suñuy jamono daawul am dëgg la papa xam nga may ma oto moo bëriwul woon pardon sa téléphone oto moo bëriwul woon oto moo bëriwul woon moo tax y avait pas beaucoup d'accident waaw boobu de oto kii voilà très bien da ngaa néew xam-xam ndax su oto bariwutoon ba loolu amutoon it am na lu fi wecceekoon oto loo xam ne jamono yooyu ku ko amul amoo dara muy naaru góor naaru góor dañuy accidenté ñaari naaru góor muy naaru góor c'est que papa xam nga fan lañ doon ñëw ak yow mooy ne y a des choses qui sont aggraves mam borom daan bàyyi ko mu pare daan loo bëgg a wax ma ne mu bàyyi la ba pare daa nga gis aw naaru góor woo xam ne loolu nag nga war a koy xam naaru góor daan na doon ba si yàgg soo tasee ak naaru góor mu saay-saay rawatina nga maf ñaandu ko xam nga maf ñaandu mooy lan xamoo maf ñaandu déedéet mooy lan ñàkk xam bi sax dañu ciy xas di te duñu ko xam xamuloo maf ñaandu maf ñaandu mooy lan déggoon ne la ab signal ku ko maf ñaandu ren ba déwén lu sa ndey am jëndale la ko teg waaw ñi lay seetaan ñëw ñi ngay waxal ndax ñu xam ko mais non Prospère non xamul ne maf ñaandu ku ko def ab signal ren ba déwén lu sa ndey am jëndale la ko teg d'accord lan mooy maf ñaandu moom nag laa doon expliquer papa ne yéen démb li ngeen jëloon yenn situation bi def ko lu grave ba góor mënu ci woon tànn soxna maf ñaandu oui c'est une pizza ou quoi c'est quoi maf ñaandu regardez ce déraciné ce déraciné nee na xamul lan mooy maf ñaandu maf ñaandu doo teg laltaay doo teg ak teg doo teg dara da ngay fekk ni fas yu taxawee rek nga ñëw ne ñolom ci kaw rek daal di koot loolu maf ñaandu waaw ñu ne daa maf ñaandu fas wi. après loolu boo si daanoo dinaa loolu ay sax il faut nga ay. papa loolu ñu ne ku ko dem ab signal ren ba lu sandee am jëndale la ko teg. dëgg la ab signal de bu dee tëb. léegi nag non non papa léegi jamono ji loolu laa doon wax ak bu dee tëb moom. teg ci. waaw papa toogal. toogal ñu waxtaan léegi nag papa
papa fas yooyu se sont transformés en pour ne pas faire de promotion mooy oto yi ngay gis loolu mooy wane ne àdduna day dox et puis papa dama la doon wax ne yéen démb si seen génération am na loo leen doon gis tax sax sa doom bu góor am na loo leen doon gis di wax sa doom bu góor bul jël kii comme soxna tey seen doomi góor yi ñu ngi ciy takk jigéen di ci nekk ak ñoom sëy yi di yàgg sans problème mais ñoom ñoo lay wax yennil say loxo bul kii say tànk mais du doon raison pour bañ a sànq lu am solo xam naa dina ne ma laajuma bul jël sama wax mais wax na lu am solo sànq c'est-à-dire ne ñoom daan nañ sëy seeni temps ñun ñu ngi sëy suñu ay temps mais gis nañ peut-être on va pas dire que suñuy sëy mi ngi tas ndax loolu parce qu'on va pas réfléchir dans ce sens mais suñuy tas mu ngi bëri est-ce qu'il n'est pas temps aussi ñu taxaw xool ba xam acte yooyu ñoom ñu daan jël di ko dàq est-ce que bokkul ci li nga xam ne mu ngi andi problème bi maanaam côté ñoom li ñuy tere loolu laa doon ñëw ak papa c'est-à-dire pour mën a tëj rapidement jox la wàllu référence xam nga papa tout à l'heure da nga wax yar doom ji dañuy dóor xam nga ba ci yar Cheikh Bou sa doom day am profilam di nga jur doom mu am kër sa soxlawul nga koy teg loxo moo tax parents yi dañu war a bàyyi xel ci yan genre doom la ñu am di nga am doom boo xam ne da ngay wax ba sonn du la dégg faaw nga dóor am doom joo xamante ni boo waxee ak moom mu dégg da ngay am ci moom kër sa mais référence pour retomber ci li Sophie wax maanaam suñu ne référence moo ñu manqué pourtant yéen démb nit ñi dañ daan bàyyi ba nit faatu pour ñu xam valeur am aujourd'hui ak plateforme yi ñu am yépp mën nañu jël yenn nit yoo xam ne ay mag yoo xam ne démb dañoo sëy ba làq seen borom kër ñu doon ay référence par exemple ci ñun wax ñu nan lañ doon sëyee c'est-à-dire ñu bañ a xaar ba suñuy référence ak yenn nit ñi dañu wan ginnaaw parce que toujours comme on dit mooy indi problème yi ngay gis mais sëy moom ak suñu situation yi ñu nekkee xëy na loolu papa moo ciy gën a mën a ñëw di nga ma baal benn stratégie ci éducation benn stratégie ci éducation man sama papa moo ma yar yàlla na ko yàlla yërëm ñii ñoom la doon seen papa ñi ma bokkal mais man seen taalibe Baay la daf ma waxoon benn wax bu marqué jariñ na ma mosuma fàttaliku fu mu ma dóore dama xool ci ni mu doon dundee ma roy ko rek ba mu andil ma ñu naan ma dama yaru way naa ko ci benn way daf ni ma Cheikh Bou Diop yar du dóore kii yare ni mu mel noona mooy yar soo bëggee sa doom yarul wallaay soo bëggee sa doom jub na nga jub soo bëggee sa doom dëggul bul saaga bul jëw ci kanam kon dañ la yar ak kii nu mu tudd na leen koy waxee mooy modèle type mooy modèle type noonu ngay dajee ci ku mel ni man nga xam ne suñu kër boo génnaan timis fekk la ci biti dañ lay tëj ci biti paa bi buy ñëw dóor yee lay duggaale ci biir kër gi donc ku ci nekk ak méthode bi nga xamante ni tout à fait yar mënut a ñàkk akub yar am fii kenn dóoreetul Aminata Faye déedéet kan moo ñemee dóore yàlla tere dinañ ñëw ci yow lu tax kenn dóoreetul dinañ ñëw ci yow lu tax kenn dóoreetul ak gendarmerie police ak gendarmerie waaye ab yar akum njàng il faut ab yar ànd ci. d'accord Aminata Cheikh bi dafa ñëw ci ñi may seetaan xam ngeen ne ab yar faaw mu ànd akub yar bu sensible boo xam ne sénégalais yu bëri. doore dañ naan doom ja ndey ja kii de comme papaam la mel wala kii de melul ne baayam wala kii de yaayam de melul woon nii c'est-à-dire il faut que parents yi aussi ñu xam ne ay modèle lañ ci seen ay doom mënoo tiim sa doom. nekk ak sa moroom yow yaay wala papa di saagante wala nga nekk ak sa moroom di wax loo xam ne du dëgg wala nga nekk sa biir kër sa doom bu ñu la laajtee nga ni ko nekkuma fi ba pare bëgg sa doom bi moom mu jub ëllëg nga yar ko mu def comme yow mi ngi mel ni ngay tux di tere sa doom tux c'est-à-dire da nga koy commencer si yow ba pare te loolu moo manqué Sénégal da ngay gis koo xam ne da la bëgg a yar teg la ci benn yoon boo xam ne moom nekkul ci yoon boobu et après ñoom ñooy ñëwaat ne la nga def ñoom li ñu lay wax mais bul def ñoom la ñuy def est-ce que ànd na parce que olof mooy wax ni doomu diw dafay niin te kubéer du xeeñ lu dul la butéel ba def dëgg la l'enfant le papa est le premier héros de son enfant mooy maanaam moom mi nga xamante ne tey bu génnee ci mbedd mi day yaakaar ne kullu baay ma mën dëgg la kullu nday ma gën ndax loo ko def mu ne naa la boole sama papa dëgg la xam nga Safia tey si àdduna doo nangu ne man kat yaayu diw moo gën sama yaay donte gis nga ci sa yaay ay sikk yoo xam ne neexu la waaye doo mës a toog sa àdduna ni sama yaay dafa yées xam nga lu tax parce que ay sikkam doo ci teg sa bët xam nga lan ngay teg sa bët cofeelu ndey ak doom nga xam ni kat war naa mën a roy sama yaay ndax mooy ki nga xamante ne moo ma jox dund buñ la nee doom feuille vierge la
lay nekk ca moom waajur ñoo ko cay def lay ngay def ca moom day fekk d'abord mu ne ci yow. nit du joxe lu mu amul. dëgg la lu newul ci yow munoo ko def ci sa njaboot. xam nga am na benn lu mu nettali loo xam ne bés bu yàlla sàkk da koy nettali suñu toogee di waxtaanee thème yu mel nii ma tontu ko ne ko dañ ko yar ci wax naka sudul noonu. doom ji tuumaal baayam am na bés buñ ko yaree ci ne ko boobu day rëcc da ngay fexe nga tuumaal nit. maa la wax lee doom ji tuumaal ndeyam. dañ ko yar kat bul xool ci say sikk xoolal ci sikk kële fexe ba mu bul mel ni doomu kële du gis ay sikkam waaye day xool ne ndegam am na ku ko gën a sikk rek moom ay sikkam aayul. loolu moom mooy àdduna waaye nag bu ñu jëlee yar kenn ku si nekk ni doom dañu ne moom mooy dogitu resu ndayam kenn ku si nekk da ngay jàpp ne li nekk ci man moom laa war a mën a def ci moom gone gi dafay taxaw ne samay waajur ñoom ñooy samay seetu jikko ku xool si ni ñu mel mën a xam ci ñoom aussi ni ñu mel. xam nga ni mu tuddati Cheikh bu dama koy déglu ci lu bëri ci ay way yoo xamante ne ay way. waaye ay dundinu àdduna lay jël di ko waxtaanee. lu ci mel ni xikamu. lu ci mel ni imaama lu ci mel ni subhanallah walhamdulilah bi nga woy léegi. yaa ngi koy woy mais maa ngi koy nettali ci sama gémmiñ parce que dama ko mis ndax dundin la boo xamante ne moom lay wax. tey am na ay baat yoo xamante ne bés bu yàlla sàkk. nit ñi jël ko di ko wax mu ngi wax naan waa ji xëy di baw ni ki xaj génne ay salam ya mu am ŋaang taxaw ci yoon di la xaar bul ko faale romb ko dem. xale yi loolu la ñuy foyee ci TikTok bi. parce que xam nga lu tax. dañu gis ne foofu la jamono toll. nee na waa ji nga xamante ne mooy xëy di la xas ak di tudd say sikk ak di gis ci lu ñaaw bul ko mere ndax li mu numutati xasu la waaye la nekk ca moom la may waa ji nayul la mu la may moom la am moom moo nekk ci moom mooy tey li àdduna li am mooy tey doom ji nga xamante ne léeg-léeg nag doom dañ lay wax ne la sabablul te bañ a sukkandiku yëngu ya waaye yàlla dafay intervenir léeg-léeg nga gis ay doom nekk ñoo xamante ne fu njub yam weesu nañ ko waaye seen doom dafay safaanoo ndax olof moom mooy faral di wax ne ku ci nekk di nga am sa xajub biir waaye nag di nga gis koo xamante ne nekkuñu ñu naw ci jikko waaye moom day nekk koo xamante ne penc mi yëpp koy bëgg a jur ndax dañuy tiitoolu ni mu mel yàllaa yaral boppam. dëgg la moo tax nag yar moom moo nekk loo xamante ne liggéey bu dul matee ci yow la dangay bàyyi xel ka muy matee ci moom. d'accord mooy defal la war. waaye bàyyil yàlla moom mi nga xamante ne moom mooy jub di jubal li ko soob ci doomu aadama mu def ko. jërëjëf mère Aminta xaaral ma ñëw ci tonton Prospère tonton Pros. oui Aïcha. merci. sànq rek xam nga sànq yaa ngi wax affaire da nga insister trop ci affaire pratique gu démb. man li ma jaaxal toujours maa ngi koy toujours moo coopérant. d'abord bu njëkk bi mooy njëkk def précision mooy c'est-à-dire diggante démb ak tey. bu science doxee. xam-xam dox. ba ñëpp d'accord ci ne xale bu ndaw soo ko mayee ci ay cëram màggam yegsee gu ci ay màggam ay cëram matagul mën na jur loraange boo xam da koy topp giir dundam dañ koy war a mën a nangul ne nañu bàyyi ba mu màgg loolu boo toogee ci plateau 112 fois wax ko dinaa ko àddu 113 fois waaw mais diggante bi mi ngi def li ndeyam di def maa ngi ñëw dama ne diggante bi mi ngi def li ndeyam di def maa ngi ñëw duma ko mayee 14 ans jàngal nañ ko nan lay defee planification familiale. jàngal nañ ko pilule du lendemain. bàyyil wax jooju. programme national de planification familiale. amul kenn ku fay dugg. dafa am 13 ans 14 ans. ñu lay jox ay pilule amul bëgg a dégg ndax neexul. non amul de. dama ne yaa ngi programme de planification familiale. loolu amu fa. dama ne ni nga koy def je suis désolé. dama ne je suis désolé mais mi ngi am. je suis désolé. mi ngi am pour may 14 ans. non mais non je suis désolé. du fande guddi ak bëccëg. je suis désolé. du si désolé doo ko may 14 ans mais du fande. planification familiale c'est un programme national. damay du fande. doo may 14 ans mais du fande. du fande. li ñu dul fande yaa leen xam man ñii fande laa xam. du fande. ñu dul fande yaa leen xam. dama ne du fande doo may 14 ans. mais li ngay wax mi ngi ci. non c'est que aussi. xam nga aussi Safia mënuñu toog télévision. mi ngi ci nu koy won. planification familiale. dama ne. c'est un programme national. amul xale bu fay dugg 10 13 14 15. dama ne 17 ans ñu lay jox. dama ne ñu ngi koy def naa gën a yaa ngi planifié. ñu ngi jël ay pilules du lendemain. waaw d'accord papa ñu ngi jël ay pilules du lendemain. mais dama wax ba léegi yaa ngi koy tere. ne kenn du ko maye 14 ans. mais à l'âge de 14 ans. yoonu ko tere man tere yoonu ko tere lu may juróom xam na ko. vous deux en même temps. tu ne peux pas les défendre. yow mënoo leen défendre. mënoo ko. tu ne peux pas les défendre barke borom Tuuba. d'accord bis bu nekk nga gis ñu ëmb à 14 ans. dëgg la papa dëgg la dëgg la bis bu nekk Aïcha Prospère.
ñëwal. yow kay su la neexee nga ne du dëgg nga ubbi téléphone yi. papa dëgg la kay li nga wax yëpp dëgg la. yëpp dëgg la. ay ca procès yeggaleel. ok juste que man terewuma ko procureur a koy télé. te si yoon la si dëkk lañ nekk. man am naa ay mbokk de. deuxième man am naa ay mbokk de. barke borom Touba am naa ay mbokk. ma nekk ci dëgg. bul wax. defuma dara. dëgg mooy maye mineur. barke borom Touba 14 ans sama doom su ma ko gisee dama koy maye. maa lay dénoncé na ñëw. maa ngi nii Macky Sall ba 14 ans damay may kaay ñëwal. non boo solee bees marron bees kay dañ lay ñeewantal du la jàpp. waaw moom laa bëgg Macky Sall laa bëgg. Macky Sall laa wax xam nañ lépp. léegi xam na la waaw Macky Sall laa bëgg waaw. deuxième précision bi. waaw deuxième précision. gis nga wax nañ ko sànq waa ji dugg wax na ko Sophie àdduna ci. gis nga xale yi ñuy dóor. lii nii mooy dëgg ma. xale yi ñuy dóor. xale yi ñuy dóor di leen jéng di leen métital. alxuraan bi duggee noonu. dama ne bu fekkoon ne tari. bu fekkoon ne tari mooy tax ñu leen di dóor kon ñun sax ñu xaw ci d'accord. mais du tari bi de. du duggee noonu de. du tari de. lan ma tax leen dóor. xaalis bi ñu leen di sas te matul. man waxuma man maa ko wax. xaalis bi ñu leen di sas. te matul moo tax ku ci matlewul dem yenn ji marché kër. léegi di kàttal suñu dem. parce que li ci des bëriwul li ci des bëriwul. c'est vrai si li ci des bëriwul mais bu may dox dañ ne ko. ma bàyyi ko yow bàyyi ko xam sa wax nga bàyyi ko. man li ma jaaxal ci gaaf. mais ñu jigéen rek laay gis ma. am na de gis mooy góor. am na de. xanaa góor amul gaaf moom. ba ci ak jur. góor xanaa amul gaaf. ba ci ak xam nga lu ko tuddee. bokkaale la bokkaale yàlla. bokkaale la. ku ko takk dee. ani place yàlla. ku ko takk dee ani place yàlla. bilaay am na barka borom Tuuba am na. am na de. ku ko takk dee ani place yàlla. am na de. lépp man dama ko teg tout simplement ci bokkaale yàlla. parce que man. am na de autant gis naa lu ma père fi mu toog lim na 10 à 15 loo xam ne nii gaafu jigéen la mais gisuma benn gaafu góor mu lim. des na man loolu ma jaaxal. waaw d'accord. donc je prends ça pour des choses yoo xam ne nii. du dara dul bokkaale yàlla. ceddo ga fi nekkoon. moo fi la fi l'islam ñëw pour wën ko dindi. d'accord c'est vrai que nag tout changement dérange. mais encore une fois. éducation ci jamono yi ñu toll. il faut que kilifa gu ko mat mën ko amalgamer. entre li xewoon démb. ak fi àdduna tollu tey. loolu c'est fondamental. d'accord Prospère. ok Aminata nga ni loo ci bëggoon en fait sànni. juste pour les pratiques. xam nga problème d'incompréhension moom moo am. parce que tout simplement gis nga li Sophie wax sànq c'est très important mooy gis nga mag ñi bokk na woon ci seen stratégie d'éducation mooy loolu booy xool sax xëy na gaaf baatu olof la. am na de. wante li nga xamante ne dëgg moom mooy. coowal geste yooyu moom mooy doon civilisation. pour man dañ ko doon def pour yar rek. si parce que xam nga nit ku nekk. mag ñi dafa am loo xamante ne dañ ko daan tuddee gàng. gaaf am na de. mooy dañuy bañ nit koo xamante ne gàng mooy koo xamante ne dafay faral di njort lu ñaaw. wala dafay attirer la malédiction. bu ko kenn jëlee seen baat boobu sax la xool. dëgg la papa xam nga tubaab waa baatu gaaf ñu ngi koy tuddee. damay dëggal rek papa. bokkaale yàlla tuddee gaaf. wala bu ma la dëggal. tey de rab bi ci man la ko xiir. maa ngi jéggalu waaw papa baal ma àq. baal ma àq maa la tooñ. maa ngi nuyoo nee na Aïcha Dagg. waaw baal ma war a nuyu ñëpp. baal ko waaw baal ko ay Aïcha Camara depuis États-Unis. baal ko nekkoon seen TV di def sport. yow si fu ma lépp bàyyi leen Aïcha baal ko. grand plateau. papa maa ngi jéggalu dégg nga papa. mais ñëpp man dama doon dëggal sa wax rek yow nga gis ci sa bopp. en fait. xam nga damay nuyoo maa la ëpp ay fan su fu. man kay xam naa loolu werante ma sax mais ma la fan. ñoom Aïcha Camara journaliste sportif la woon fii la nekkoon ci télé bi. Aïcha Camara États-Unis ngay nuyu. Aïcha Grawal boo ko nuyoo amul problème boo ko nuyoo amul problème. dafa am lu ma ji. d'accord dafa am lu ma ji d'accord ñu ngi jéggalu. mënuma ko waaw bu ñuy coupé daan la jox bu ñuy arrêté ñu jox la nga nuyoo parce que yaay suñu papa. ñoom boo gisee